ba tollu nit ñi mën a wax ak ñoom moo tax man kanzan an awraq ba biya aadul man nekk naa ndam mu ko wala mën a ne dama bëgg mu xam bi nag ñu xam ko wàññi ko dara jëriñu ko dara ñu ñàkk xam wàññi ko dara waaye dañu wàcce boppam wax ak moom bañ tolloo wax ak ñun ba tolloo ko ñun bañ xam ko moo tax na kuntu kanzan an awraq ba biya aadul ci man ngeen may xamee ginnaaw ci man ngeen may xamee moo tax moom wàcce boppam ba tolloo ñun di waxal ñun mel ni kuy wax ak sa morom boo déggee wa ala arsi istawa loolu da ko wax rek waaye suñu borom jomb na loolu ndax ala am saari amul place bu mel ni amul distance amul heure amul guddi amul leneen bu nee kursi ab sees mën naa tege fenn te lépp ba nekk suñu borom loolu lañ ko mën a dikkee maanaam lépp moo nekk moom comme lépp moo nekk moom kon amul heure amul distance amul lenn loo xam ne si kon suñ borom ma ne suñ jaar sukkandiku ba xam waaye nag léeg-léeg day wàcc boppam ba tollu doomu aadama yi muy waxal foofu ci doomu aadama yi kon tey jii nag ñu waxtaane kan mooy suñ borom di tawhid nit ñi war ne xam ne toujours am na lu koy surveiller am na ci lu koy yore loo xam si fu mu toll war ne mën a bàyyi xel mën lii kat am na ko moom bu dee ak biir war ne toll fu mu toll rek war ne xool ni ci man lii kat am na lu may surveiller kooku moo yàlla suñu borom moo tax ma ni lesi yaraaka xiina tàqoomu fi saajidiina allesi yaraaka xiina tàqoomu fi saajidiina moom suñu borom mooy ki lay gis saa boo nekkee ci sujjóot boo sujjóotee def say bët woo ci suuf foofu ak lu mu lëndëm sujjóot ba lu man lu xaqat kenn mën na faa bañ a gis suñu borom rek moo la may gis loolu maa ngi ci sóoratu Shu'ara moo waxaat ni wa huwa ma'akum aynamaa kuntum suñu borom de mi ngi ak yéen fépp fu ngeen nekkee lu mu xool ko ak lu mu lëndëm lu mu sore mi ngi ak yéen kon li nga waxoon sànq suñu borom amul distance amul bërëb buñ ko mën a askanal amul leneen waaye moom mooy wàcce boppam ba tolloog doomu aadama yi di wax ak ñoom moo tax man wa huwa ma'akum aynamaa kuntum suuratul Hadiid la ne moo waxaat ba tey inna Allaaha laa yaxfaa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa suñ borom de amul lenn lu ko nëbb li nekk ci kaw suuf ak li nekk ci asamaan si yëpp kon loolu fii lañ waxal ne suñ borom amul heure amul guddeeg bëccëg amul distance amul place boo xam ne loolu moom tam da koy indi di ko leeralal loolu mi ngi nekk Aali Imraan moo waxaat ni inna rabbaka la bil mirsad suñu borom de dafa mën a muñ na muñ mooy ba àdduna soxla ba léegi ba àdduna tàmbale ba léegi ñit ñi ci jub ak ñi ci faat boobu ba léegi muy tàmbale mu isaab muy réglé nit ñi seeni kon te téye ko di muñ di xaar kenn ku nekk am na bis bu mu lay xaare mooy bis bu mujj ba yawmal aaxir loolu ma nga nekk ci sóoru Fajr mu daal di waxaat ya'lamu xaa'inatal a'yun wa maa yuxfi suduur moom suñu borom moo gën a xam bët lu mu sori gis lu mu sori xam na ko waxaat na ni seen dënd yi de li ñuy nëbb seen biir dënd yi suñu borom moo leen bu gën a am kon loolu mi ngi nekk sur rajo kon li ñu xam ne daal suñu borom amul distance amul heure wala makkaan place boo xam ne sax manees nañ ko jaaxal kon nit ki fu mu toll war nañ fu mu di bàyyi boppam xam ne am na ku koy surveiller boole ka ñaari malayka yoo xam ne raqib ak atid te ñaari malayka yi ñaar kese la ku ci nekk ñu ne ñaari malayka yooyu ñu ngi ci ñun ñu ngi ci yow
ñaari malaayka la kese la ki nekk bi ñaari malaayka yooyu ñu ngi fi moom ki nekk Touba ñaari malaayka yooyu ñu ngi foofu ki nekk Fuuta wala fu mën a nekk ñaari malaayka yi ñu ngi fi moom kon boo xoolee mbirum yàlla suñu borom ñaari malaayka mën a rek